94 Walf Sénégal dellu si ne di la siyaar mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal dinañ leen yàgg croire VAR moom dina leen ko yàgg tegal moom xam naa ni seeni discours seeni wax maanaam depuis 2021 ba léegi lépp lu ngeen fi wax rek gars yi vidéo yi am nañ ko ci internet bi voilà borom dama lay tëj de boo ma ko waxaatee ma tëj la poser les questions rek nga bëgg cee tëj waaye gis nga ko àddunaa ngi nii àdduna chaque jour bind bu tooy la maanaam da ngeen a jàppoon ne maanaam daal réew mi dañ leen fee teg rek à vie te demewul noonu réew mi par 5 ans la 5 ans bu nekk dañuy askan wi dañuy génnaat jéem a tànnaat ku leen doy tegaat ko ci réew mi mais leen naan pouvoir day dofloo nit pouvoir day beewloo nit pouvoir dina yóbbu foo xam ne nii da ngay jàpp ne maanaam bu asamaan si doon wàcc sax nga taawu ko xam nga buñ sukkandikoo ci vidéo Xalaat TV mosoon na def ay révélation ci doomam ji nga xam ne dafay yor ay élevage ay nag yu cher nag yu ci nekk rek daanaka dafa cher voilà bu ñu xoolee dëgg état ni mu war a doxee maanaam bu fekkee tey ba ñu xàmmee ñoom li nga xam ne moom la askan wi moom ak li nga xam ne moom lañ moom maanaam tey buñ la falee moo xam lañ la fal man nga ko wala mëne woo ko ndax xam nga moom yaa ma gën a xam Afrique moom dañuy fekk koo xam ne lañ ko fal xamul ci dara mënu ci dara waaye dana ko forcer ndax lan ndax sama mbokk nga sama jarbaan nga sama rakk nga sama mag nga voilà loolu ñu forcer la ca ba nga toog fa voilà di ca gagné ay millions te amaana am na keneen koo xam ne mën na caa gagné ay millions am njàng mi am compétent bi ñu sànni ko fële duñ ko déglu sax bu indee ay projet sax duñ ko xool voilà moom nag yaakaar naa ne doomam ji Xalaat TV defoon na ci vidéo mooy ay nag yoo xam ne doomam ji yoroon na ko damaa xamul nag loolu nit ñi fàtte nañ ko wala fàttewuñ ko nañ ci bàyyi xel ndax scandale yi moom bari na lool de voilà comme réew mi nag dafa am loo xam ñoo ko moom te gis ñu seen bopp liñ moom waaye yéen ñi li ngeen moomut ngeen gis ci seen bopp maanaam li askan wi moom ci ngeen gis seen bopp askan wi fal leen def leen ay millionnaire ngeen jël askan wi def leen ay pauvre wala ñu ci ëpp ci askan wi pauvre ngeen leen def ngeen toog ci seen i bureau yi sedd nekk ci seen oto yi clim di voyager dem dikk dëkk askan wi moom seen yoon nekku ci dundu gu cher gi wala xam ngeen ko ndax ci seen ay la amee loolu yëpp ngeen mën a taxaw ci jafe-jafe askan wi waaye defu leen ko wëlbatikuwaat nag nekkaat ci kaw askan wi di leen dóor ko toroxal léegi nag loolee leen mayoon doole ba taxaw ngeen ko doon def léegi jeex na léegi yaakaar naa ne doole ja moom amatu leen ko kon nag yaakaar naa lépp lu ñu war a leeral rek loo xam ne askan wee ko moom incha allahu rabbi dinañ ci taxaw pour leeral ko